asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu jàngale ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi nag xare Badar bu mag ba mooy leçon tey bi xaswatu Badrin al Kubra bismillahi rahmaani rahim nee na lam yetul yàggul dara al ahdu bi tilkal iiri bi nga xamee ne yonent bi doon na kar jëgg jooju doon dem sàmm yor xaalis bu bari di wuti marchandise alati jëgg ji nga xam ne xarje génnoon na laa pour dogale leen moom sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk booba jëgg ji mata wajjihatu ñu nga dëgmal ila saama jëm sàmm falam yudrik haata dabu leen ñu rëcc ko walam yesdal moom mu yonent bi alayhi salaam mu bàyyi xel mutaraqiban di leen fuglu di leen bàyyi xel lan la bàyyi xel rujuaha bu ñu ñibbisi mu karaat leen léegi nag falama samia ba nga xamee dégg na bi rujuiha ne jëgg ji war nañu jóge saam nadda bu mu daal di woote ci penc ma asxaabuhum walam ay sahabaam illiha pour ñu dem dogale leen waxaale mun leen haasihi lii iiru xurais mooy jëgg xurais faxarjoo génne leen ilayha ñu dab leen ñu dogale leen laalallah mun na am yàlla an yunfilakumuha mu jotale leen ci seen alal jooje ngeen fay kook liñ nangoo ci yéen Makka fa ajaaba daal di nangu xamul ay nit waaye wa saxula sawarul dara tayal aaxaro la ñeneen xam nga lu tax li zannihim ñoom dañoo jortu woon ne anna rasul alayhi salaam lam yurid namul xarban xeex fi innahu daal lam yaxtafil fiha taxul mu jox jëgg ji daal gëdd noonu bal qaala parce que dafa waxoon ne man kaana képp ko xam ne nekkoon na zahro warwaayam xaadiran di lu teew fal yarkib na war maana ànd ak ñun walam yantasir moo tax yonent bi xaarul man kaana ko xam nekkoon na zahro warwaayam xaayiban nekk fi xaar ko muy di ko wari fa xarja daal mu daal di génnele salaasi layaalin bi nga xamee ne am na ñetti guddi xalaw na yu paase min ramadan bi ramadan amee ñetti fan la génn baada an walla ginnaaw ba mu battalee alal madinati dëkk bi madinatu munawwara abdullahi ibnu maktum la dénk dëkk bi wa kaana nekkoon na maax wa ànd ak moom salaasu mi atin wa salaasata asar rajulan ñetti téeméeri góor ak fukk ak ñett mi ataani wa niifun wa arbaona ñaar téeméeri ak ñeent fukk ak quelque minal ansaar ñu ngi bokk ci wal ansaar wal baaxoona ñi des nag minal muhaajiriin bokk ñi gàddaayoon ànd ak moom jógee Màkka wa maahum ànd ak ñi ngi amee farsaan ñaari fas kese wa sab'una ba'iran ak juróom ñaar fukki gileem ya'taqibuunaha dañ ko doon ay aylo ko war ba yàgg moo jox sama ram wal xaamilu ki yore woon alliwa a darapo bi mooy ki ñu wax Mus'ab ibnu Umayrin al abdari bokk ci giir abdar dégg nga abdu daar wala maa alim ba nga xamee ne xam na moom Abu Sufyaan mi nga xam ne moo jiite woon jëgg ja jóge saam bi xuruuji rasuli alayhi salaam ni yonent bi génn na mi ngi koy dogale istajara mu daal di embauché rakban benn waaju mën a war gileem li yaatiyee ne ko na dem gaaw xuraysan ci giir xurais ca Màkka wa yaxbiruhum mu xamal leen xabaar bi ne leen yonent bi mag Muhammad mu may dogale ak i gaayam pour nangu jëgg ji falama alimoo waa Màkka bañ xamee bi zalika loolu adrakathum dab leen xamiyatum seen jomba ñaaw ñu ne ñun duñ sàggan Muhammad ak i gaayam di nangu suñ jëgg ji alal ju bari ji ndax jombale leen seen bopp loolu di leen dal ñuy sàggan wa xaafoo ñu tiit ala tijaaratihim ne dañ bu moytul ñu ñàkk seen alal jooju ñu doon commerce fa nafor ñu daal di buurloo ñëpp waa dëkk bi siraan na ñëpp gaaw génn gaaw na ñëpp gaaw jóg ñu dem wala ñett xalaf toogul min asrafihim seen kilifa yu mag yi illa Abu Lahab moom rek moo demul ibnu Abdul Muttalib fa innahu arsala yónni na badalahu mu remplacé palaasam ko ñu wax Aas ibnu Hisam ne ko kaay demal ma ibnu Muxiira wa araada bëggoon na sax Umayya ibnu Xalaf waaju ban jooju nga xam ne moo doon sonal ñoom Bilaal ani ta Xalaf mu toog xam nga lu tax li xadiisin ngir benn wax joo xam ni xaddasahu da ko waxoon xaddasahu iyaa da ko waxoon kan moo ko wax ko ñu wax Saad ibnu Muaaz kañ la ko wax xiina kaana bam ñëwee mu'tamiran doon umra si
ba'dal hijrati ginnaaw bi yonent bi gàddaaye bi qalilin yàggul tuuti rek fan yu néew haysu qaala mu ne ko kama rawahu Bukhari na la ko solo man samit man de dégg naa min rasulillah ci suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mu wax ni innahum qaatiluka mu ne ñoom danañu la rey yow xaala mu ne fan lañ ma rey bi Makka ci Makka mu ne ko xaala mu ne ko la adri xaw ma ci dara waaye dana la rey yow dégg naa mu koy wax de foofu si amul tiit xam ne yonent bi lu mu wax dëgg la mu tiit li zalik ngir loolu wa xalafu mu giñ ne an laa yaxruj du génn ti Makka te du génn dem te Badar fa aabuhu daal koy saboté Abu Jahlin di ko saboté wala mu yësal bi mu continué di ko saboté naan ko yow bokkat nga dangaa ragal dee nga na mu toll ni yow xataa xaraja ba mu génn fekk na xaasidan mi ngi fas yéene en rujo nday wàññeeku baada xalilin bu génnee rek daal di wàññeeku parce que giñoon na il faut mu génn dëkk wàññeeku waat walakin waaye iradatullahi nameelu yàlla fawqa kulli iradatin ndek tiim na bépp nameel ndek fi ina mani yetu ak deem saaxadu moo koy jiite illa xat fi bam fa mu war tëdd dee ca Badar raxma an fi force lay doon mënta wàññeeku ba mu génne mel dañ koo tënk mënta wàññeeku wa kazalika naka noonu asama la dogu woon jamaatun benn mbooloo minal asraf ci kilifay màkk yi ala qooli ne dañuy toog duñ dem fa iba alim ñu saboté leen zalika ci toog googu ñu mujj dem wa bi haasa ci lii ajmaat la dogoon ak rijaalu Quraysh yëpp ñu décidé nag ala xuruj nañ génn dem Badar da jeg Muhammad alayhi salaam fa xarañoo ñu génn ala saabi gilam yu dëgër bopp yi nga xam nanguñ ko leen war sax yóbbu nañ leen wa zalool gilam yi ñu tàggat yëpp lañ yóbbu amaamahum nekk ci seen kanam jiitu alxaynaatu waykat yu jigéen yi yu xanii na ñuy way bi hija al muslimin pour di xas jullit yi ak tëgg meeg yëpp borom bi ne wa iz zayyana lahum fàttalikul ba nga xamee ne seytaane ci boppam rafetal na leen moom seytaanu amaalum seeni jëf wa xaala mun leen laa xaaliba lakum kenn du leen gañe al yawma tey minen naasi ci waa ci Madina Muhammad ak i gaayam waaye ni nag man jaaru lakum seen farandoola dañ dem ñu xeexi seytaane leen ndax ñu daal di d'accord fekk avant mu koy wax sax dafa soppaliku Suraaxat ibnu Malik jàmbaar jooje ñu ne comme que Suraaxa nag ànd naag ñun léegi nañ dem ñu am fit ndek woodu Suraaxa yëgul tinul ndek seytaane moom moo def loolu waxad daraba allahu yàlla joxe na misaal amala seytaane ci jëfi seytaane bi masalan benn misaal boo xam ne yaatabiru bi war na cee waaru zawur ay borom ku am xel de min baadim seen ginnaaw de fa qaala wax na fi surati alxasri ka mathali seytaane affaire mi ngi mel ni seytaane is qaala ba mu waxee li insaana doomu aadama ba ne ko ukfur weddil waay falammaa kafara ba mu weddee xaala mu ne ko inni nag man bari'un génn naa ba set min ko ci yow inni nag man axaafullah man de damaa ragal yàlla man ñi moo koo weddi rabbal alamin ke borom bi ne fi ci surat xasar la waxe loolu wa hakaza nako doon kaana nekkoon na amaluhu jëfam moom saytaane ba fi hadihi alwaqaati ci xew-xew bi kañ la falammaa tara at ba mu xamee ne jàkkaru na alfi'atan ñaari kuréel jullit ak yëfar yi naka sa la dawe ala aqbayhi wan leen ginnaaw waxaala mu ne inni nag man bari'un génn naa ba set minkum ci yéen inni nag man ara gis na maa laa tarawna lu ngeen gisul la maa laa tarawna fekk booba gis na malaaka yi ñuy wàcc man ne inni nag man axaaf ragal na allah yàlla wallahu yàlla sadidul iqaab ko tar mbugal la ci suuratul Anfaal wa kaana nekkoon iddatu man limu gaa yi nga xam ne xaraja ñoo génnoon minal musrikiin ci yéefar yi 950 rajulan juróom-ñeenti téeméeri góor ak juróom fukk maahum mi'atu farsin ñu amit téeméeri naaru góor wa 700 ba'irin ak juróom-ñaari téeméeri gileem bar nañ gànnaay de amma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam falam yakun nekkul woon yaarifu di xam say an dara mimma faaluhu nan la def almusrikoon yéefar Màkka ndax dog nañ pour ñëw xeex wala déet walam yakun nekkul woon xurujuhu génnam illa lil ayri jégg-jëri moo ko taxoon a jóg fa askar ba mu ñëw mu daal installé bi buyatu soxya fu ñuy wax buyatu soxya xaar ñel madinati boo génnee madina wastaarada al jays wax arme bi mu àndal kaay leen ngeen défilé parce que ci défilé boobu ci lañ mën a tànn ñi mën a xeex ak ñi mënta xeex ba ñu défilé farad mu daal di wàññi
mu daal di delloo man ñi nga xam ne laysa lahu qudratun amuñu kattan alal harbi pour xeex mu leen dem leen ngeen ñibbi suma arsal topp mu daal di yónni isnaani ñaar gaa yi yetti jës sànni pour ñu agent secret wu al axbaar xabaari noon yi anil ira affaire jëgg ji nu mu demee wala ma balax ba nga xamee ne àgg na fa ñu wax rawxaa nag jaawo dëkkal ko al xabaru xabaar bu wér bi masiri Quraysin ne ko waa Quraysin départ nañ Makka de ñi ngi ñëw li man irihim pour aar seen jëgg ji seen marchandise mi wa jaawo daal koy dikkal nag muxbiraahu ñaar ñoom yónni woon ñu xamal ko ne bi anal ir jëgg ji sa tasilu dana agsi danañu agsi badran badar xadan ëllëg aw baada xadin wala ginnaaw ëllëg fa jamaa yonent bi daal dajale moom alayhi salaam kubara al jaysi magi arme bi wa qaala lahum ayyuha nnaas yéen nit ñi inna allaha nak yàlla xad waadini dig na ma ihda taifatin benn ci ñaari kuréel yi ne annaha lakum da ngeen ci jot benn al ir jëgg ji yor marchandise mi awin nafiir wala arme bi yor ngànnaay di xeex fata bayyana waaye gis na ne ana baadum ñenn saxaaba yi yore doon ñoom dañoo bëgg xayra zaadi sawkati mbooloo ma yorul ngànnaay lañ bëgg a dajal mooy waa jëgg ji sawaruñ ci ñi nga xam ni ñoo yore ngànnaay di xeex te mooy al-ir moom booba lañ soxla li yasta'iinu ngir lañu mën a dimbali ko bi ma fiha ca lañ yor minal amwaali ci alal buñ ko nangoo faqat xaalu ñu ne halla zakarta lana lu teewoon nga wax ñu ni alqitaal da ngaa bëgg a xeex fa nasta'id bañ préparé wuñ wa jaa dikk na misdaaxu zalik lii dëggal loolu xawluhu taala fi suratil anfal wa is ya'idukum ba nga xam ne dig na leen allahu yàlla ihda taifatin benn ci ñaari kuréel yi ne annaha lakum moom ngeen di dajeel waxta wa doona ngeen bëggoon nag anna xayra zaati sawkati ba yorul ngannaay takku na lakum moom ngeen di dajeel aywa suma qaala daal di wax al miqdaad ibn al aswad ci saxaaba yi radiyallahu anhu ne fa qaal man ya rasulullah im di continuel lima amaraka laaw ci li la yàlla digal fu wallahi ñu ngi lay gëñal ci yàlla ni la naqul lak ñun duñ la wax kama qaala comme li nga xam ne waxoon na ko moom banu israil li Moussa yonente bi alayhi salaam yonente yàlla Moussa xam nga lu ñu ko waxoon ne ko fadhab demal anta yow Moussa wa rabbuka yak sa borom fa qaatilaa ngeen xeex inaa naka ñun de qaa'idoon dañuy toog haahuna fii fenn lañ demut ñun duñ la wax loolu de walakin waaye dañ lay wax ne izhab demal anta yow wa rabbuka yak sa borom fa qaatilaa ngeen xeex inaa naka ñun muqaatiluuna dañuy xeex maakuma ànd ak yéen wallahi ñu ngi lay giñal ci yàlla ni law sirta boo doxo boo tëkkoon bi na ànd ak ñun illa fu ñu wax barkel ximat àll bu garaaw te naqaree dem wala la jaalat naa danañu xeex ak man doonoo ma ak ku dox sa diggante nga àgg foofa xataa tablaxoo ñu dinañ ànd ak yow ba nga àgg foofa fu ñu wax barkel ximat ak li muy naqaree dem yëpp fa daayluhu yonent bi kontaan ñaanal ko bi xayrin yiw suma qaala asiru alay jox leen seen ndigal yentam ayyuhan naas yéen nit ñi woo fekk yurid mi nga namb alansaar waa lansaar ñu wax li anna bay'atul aqaba gis nga lañ jaayante woon ca màkk pour mu ñëw gàddaay rubbama yu fahamu mën na am ñoo dégg min ha ci jaayante booba ne annahu laa tajibu du war alayhim ci waa madina nusratuhu dimbali ko illa ma daama lu dul loo xam ni sax na ko bayna azhurihim ci seen biir te fi mu ne génn nañ màkk fa inna fiha amoon na ci benn poñ te jaayante boonte màkk ñu ne ko yaa rasulullahi inaa naka ñun boora ñun dañuy génn ba set wecc min zimrik sa kóllëre de xataa tasila en tant que aksigo illaa daarina ci suñu dëkk Madina ñun duñ jéem dara dañuy bàyyi rek ba booba fii saa wasalta saa boo agse nag ilayha Madina fa ante yow fii zimatina yaa ngi suñ kóllëre nam na ok danañu la aar mi ma nam na o min nañu aar ab na ana suñuy doom wani saan ak suñuy soxna fa qaala Saad ibnu Muaas saydul aws ca Madina ne ko ka annaka turiduna ya rasulallah dafa mel ni yow la nga naan joxe leen digal ñun ngay wax waa Madina fa xaal mën a ajal waaw yéen lay wax fa xaal daal di wax Saadu ñun xat aman naa bi ko gëm nañ la wa sadax naa ko ñu dëggal la wa aate naa ko ñu jox la ala zalik ci loolu oxoot naa sunu accord fam di continuer li ma amaraka laaw ci lii la yàlla dégal fu wala si ñu ngi lay giñal ci buur ba nga xam ne ba asaka moo la yónne bil xaq ci dëgg law istaarata bina boo ñu proposé woon xaasal baxri géej gi ñu dëgmal fa xottoo nga xuus ko
la naxoo sannahoo danañ ko xus maaka ànd ak yow wa ma takaratu doo ragal an takkoona ngay nekkati talxaadi dajeg ala adwa noonu bina ànd ak ñun xadan ëllëg parce que inaa nag ñun la subul ay muñkat lan ay muñkat indal arme bu guerre jotee kenn du daw su doxul ñu dëggu lañ indal li xay buñ dajeg noonu yi wala alallaha te sax mën na am yàlla yóori ka dana la wan maintenant ci ñun maa taxiru bi ay nak loo xam ne sa xol dina ci sedde fa sir doxal ala barkati laa ci barke yàlla ñii la ñuy wax yonent bi dal na xel fa asarax mu leer nañi kontaan wajuhoo kanama moom alayhi salaam wa sër mu bég lool bi zalika ci tontu boobu wa xaala mu daal di wax kama fi riwayatul Buxaari yi lan la wax mun absiro bég leen wallahi laka ani dafa mel ni man anzur maa ngi gis illa masari il qawmi fi yéefuri makk yi daano fi leen di rey ñu tëdd nii xoole abu lëhëb fii lay tëdd nii abu jëhlin fii lay tëdd nii xoole diw fii lay tëdd nii diw fii lay daanu ëllëg fii lay daanu fii lañ koy reyee fa alima daal di xam nag alqawmu sahaaba yi min haadihi al jumla ci phrase bi mu wax nii ne anna al harba kon guerre bi la budda xaasilatan il faut mu am parce que yéen tamit wan nañ ko fi yéefar sàngam di daanu ak yéefar sàngam fi ñu koy reyee wa xaqiqatan qad xasalat te affaire bi am na ba pare comme que wax na ko am na fa inna aba sufyan nag lama alima ba mu xamee bi xuruji muslimina ni julli di dañoo génn pour dogale ko taraka la bàyyi a tariqa yoon ba almaslokat bañ jaaroon wa saara mu teggi mu tebe a dem topp saahilal bahri tefu si géej gi fan na jaa mu daal di mucc dem ak jëgg ji wa arsala mu gaaw yónnee ilaa xuraysin yuali moom di leen xamal bi zalika ne man mucc naa dama teggi dañ ma doon tëru ma teggi kuy tëru kuy teggee ci ay dama leen a teggi wuy siru ali mu dégal leen biru jo ne leen nañ dellu màkk buñ dem fa qaala daal di wax abu jahlin ay boo reppee laa nar jox delluwuñ xataa nax dora ñun en tant que demuñ ba teew badaran ci badar fa noqiima fii ñu campé fa salaasa ñetti fan nan xar ñu loj rendi al jasuri gilam yu du fi wana ta amuñu jox ñu atta amuñu lekk ba suur wa nusqa alxamra ñu ne ñu nang nanda leen sàngara ba ñu màndi wa tasmaa bina al arab yi dégguñu fala yazaloona yu hëbunana abadan bu ko defee dañuy continuer di ñu ragal ba faw kenn duñu ñemeeti fa xaala al axnas ibn surayx ne moom ci gir sax fa la bokkoon li bani zahr gi nga xam ñooy ay mbokkam wa kaana nekkoon xalifan lahum de farandoo xureys moo tax ñu ñëw ànd ak ñoom wax ay mbokkam ne irji'u dem leen ñibbi yaa xaw ma yéen samay nit faqad najjaa comme que muccal na allahu yàlla amwaalakum seen alal wax leen dem leen ñibbi farajo ay mbokkam ñibbi wala mi sat moo tax teewewul badr képp ku bokk ci gir zëhra wala gir adi teewul badr ñoom ful ñu ñibbi ñoom suma saar topp continue ak jays armo yéefari continue jëm badar xataa wasalo ba ñu àgg waadiya badrin ci xuru badar fan na solo ñu wàcc oddu watuhu alxuswa ci tund ba gën a sori anil madina foofu lañ campé fii arden ci place boo xam ni sëhlatin suufu beeñ la layinati beeñ bu nooy amma jaysul muslimin armu julli di ñoom fen wala ma xaar bañ demee ba jege badar arsal dafa yónnee waat moom alayhi salaam mu yónne aliyin ibn abi talib ak zubair ibn al awam li yaarifa pour ñu xam al axbaar xabaar noonu yi lu ñu campé lu ñu fexe yëpp ba ñuy dem fa saadu fa ñu dajeeg suxaatan li xores ñi doon rootal waa xureys fii mu nekk seen biir xulaamun benn jaam li banni xajaat ñoo ko moom ak xulaamun beneen jaam li banni aas ñoo ko moom ak sëx mi yéeni ci gër sëx mu lañ bokk fa ataya bi ximaa ñu jàpp leen indi leen ci kaw jullit yi fekk boobu wa rasul alayhi salaam xaimun mi nga taxaw yi sali di julli suma sa allahuma topp ñu laaj ñaari jaam yi an anfusihima yéenay ñen fa qaala nahnu ñun suxaatun li xuraysin ñooy rootal waa xuraysi ndox baasna dañoo yónni woon nas ñu rooti leen pour ñu rooti leen alma a ndox fa darabahuma ñu duma leen Ali ibn Abi Talib ak Zubayr duma ñaari jaam yooyu de annahuma parce que ñoom ñaar dañoo jort woon ne annal xulaama ni ñaari jaam yi li Abu Sufyaan moo leen moom fa xaal daal wax al xulaama ne ñaari jaam yi nahnu ñun li Abi Sufyaan fa tarakahuma ñu bàyyi leen comme que bu ñu waxee ñu bàyyi leen ñu daal di wax loolu wala ma atama ba nga xamee ne mottali na rasul alayhi salaam salaatu julleem xaala mun leen yéen
iza sadaqaakum bu fekkee ñaari jaami wax nañ leen dëgg darabtumuhuma dóor ngeen leen dèjà wa iza kazabaakum buñ leen fenee taraktumuhuma bàyyi ngeen leen dumaatu leen sadaqa wallahi ginnaa ci yàlla wax nañ dëgg innahuma li Quraysh ñaari jaami Quraysh la ni leen yónni woon pour ñoo roote leen wax nañ dëgg noonu la demee suma xaala lahuma topp yonte bi ne leen axbiraana waxal leen ma an Quraysh affaire Quraysh xaala ñaari jaami nag hum ñoom wara hadal kasi bi gis nga tund beeñ bee ña nga campé foofu fa qaala lahuma kam hum ñaata lañ fa qaala la nadri xamuñ ñaata lañ de xaala kam yan xaruuna kulla yawmin bis bu ne ñaati gëlëm la ñuy rendi pour mu nekk seen dund journée xaala yawman am na journée yoo xam tisaan dina rendi juróom-ñeenti gëlëm wa yawman am na journée yoo xam ne asran fukki gëlëm xaala daal wax alxawmu sahaaba yi kon yonti bi moo wax di yonti bi ne kon alxamu kon yéefari màkk yi maa bayna at-900 wal alf diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni côté yooyu lañ nekk di sa gis nga de xam na lan lañ war a calculer ñaata la nekk tuuti moo leen manqué junni suma sa aluma topp mu laaj ñaari jaam yi amman fi nafir ñan ñoo nekk ci armée bi ci camp bi min asrafi Quraysh ci kilifay Quraysh yi fa zakara lahu ñu tuddal ko adadan aziman lim bu bëree ne ko diw ma ngi ci ay ponk rek fa xaala alayhi salaam li ashaabi wax sahaaba yi ne na haadihi makkatu lii de mooy makka ñoom de xan alxat sànni nañ aflaaza kabid ma seen dogite res ilaykum jox leen ko seet nañ ñuñ gën a fonk ñu jébbal leen seen bopp suma saaraw topp ñu continuer xataa na solo ba ñu wàcc fu ñu udwatul waadi ad-dunya mooy tund wi gën a jege minal madina foofu la campé moom alayhi salaam ak sahaaba yi baidin musari anil maa yi teen yi fii ardi sabaxatin ci benn suuf bu am xorom fa asbaha daal di mujj nag almuslimuna itaasa ñu mar amuñ ndox muñ naan baadum ñenn ñi junuban amee janaba baadum ñenn ñi muhdis ñu ngi toj la amuñu njàpp fa hadasum daal leen di déy a seytaane bi waswasati fexe ba yàq seen xel ne leen yéen bu moytuwul da ngeen di deede wala la fadlullahi alim gis nga bu dul woon yërmande ngëneel yàlla wa rahmatu ak yërmandeem wallahi la sunniyat azaimuhum kon ñu découragé fa innahu qaala lahum seytaane ne leen sopplu ko ab waay de maa yentasiru xaarul almusrikoon yéefari màkk yi minkum ci yéen illa an yaqtaa al atasu riqaabukum yéen mar wi rey leen dagg seen loos yi wata zahabu mu yóbbu xuwaakum seen doole fii taxakkamoo fikum ñu jekku leen kay fa saaw nu ma leen neex loolu de la ñuy xaar ci yéen kay yàqule ngeen fa arsalallahu lahum yàlla yónnee leen alxaysa taw rek asmaan si dënnu yàlla yebal xiin bi xataa saala ba yol ndox alwaadi xurba fa sari ba ñu naan wa taxasoo ñu duy ñu daal di wut alxiyaada ay mbalka ala odwatal waadi ca tund xurba waxta solo ñu sangu wata wadoo ñu jàpp wa mala o ñu duy al asqiyata mbuus yi wala bu da daal di damewu al ar suuf si neex a dox xata sabatat ba suuf si dëgër alayha foofu al aqdamu ndëggu yi kenn du tarxiis suuf si damewu ne ala xiina an kaana ba nga xamee ne nekk na almataru taw bi musibatan sottee ko alal musrikina ci côté yëfëree fi innahu waxalal arde dafa def seen fañi dal ay poto foo jaar tarxiis xataa lam yaodoo ñoom yaqdaroon mënatuñ sax al irtihaali déplacé wa misdaaqu haasa li koy dëggal xawluhu tabaraka wa taala fi surati al anfal wa yunazzilu aleykum bu wàcc ci yéen min sama jóge asmaan ma an taw li tahirakum pour mu laaba leen bi ci taw boobu waaye si mu dindi an ko ci yéen riñ sa seytaane sobe seytaane yi leen taqoon wala yara bita ngir na dëgëral allah qulubakum seen xol ngeen am fit waaye sabati mu dëgëral bi ca place bi al aqdam seen ndëggu yi kenn du tarxiis suuf si dame woon a neex naa dox waxad ara wan na allahu yàlla rasul yonente bi alayhi salaam fi manaamihi ci ay gént ba mu nelawee mu wan ko al aadaay yëfri màkk yi kama arahumuhu comme ni mu leen ko wane waxta liqaa'i ci jamonoy xeex ba qalilil adad ñu néew ab lim kay laa yafsala ngir bañ mu échec al muslimuna julidi wala yàqdi ak ngir na atti allahu yàlla am ren mbir moo xam ne ka nekk na ma foolan di lu nar a am gis nga yonent bi alayhi salaam dafa gént yëfari nekk lim ba ndaw
ma wax ko saxaaba yi bu ko defee tiituñ nak ñoom bañ jàkkaarloo it ñoom dañoo gis yéefar ñu nekk lim bu ndaw moo tax tiituñ lépp yàllaa ko def te kat bari nañ lool borom bi ne is yurikuhumullahu bala la yàlla ba nga xamee ne yàlla wan na la leen yàlla moo la wan yéefar yi fii manaamik si gër nelawee xale ñuy lim bu néew gis nga walaw araakohum bu fekko dala leen wan kasira ñu bëri la fasaltum kon da ngeen di échec di wala dinaa saxtum kon di ngeen xëcc fil amri nañ xeex bu ñu xeex nañ ñibbi du ñibbi walakin allah waaye yàlla sallama moo leen musal innahu naka borom bi alimun ko xam la bi zaati sudur li ci xol yi wa isirikumuhum ba xamee ne wan na leen isil taxitum ba ngeen dajee encore fi ayunikum xalilan ba ngeen jaamaarloo yàlla dafa yëfër ñu néew ci bëti jullit yi wuy xalinu ko mu néewal leen fi ayun seen bët ñoom tam ñu gis ñu seen jullit yi ñuy lim bu ndaw a ndaw ñu ne ñi daal nañ ndekki par dem dégg nga faagagal leen buñ leen sax rey nañ leen jàpp yóbbu leen màkk jaay leen loolu la ñu wax de li yaqdi allahu yàllaa ko def rek ngir na atte allahu yàlla am ren mbir moo xam ne kaa nekkan ma foolande lu ñu nar a amal gis nga yàlla bu lalee plan wa ilallahi ci yàlla turja lu ñu delloo al umur mbiri wassalaamu aleykum wa rahmatullah